xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte la ñu am ci ànd bi ak Buzz 221 SD ni ñu koy defee saa su ne rek ñu daal di ñëw ci kile di Déthié Fall nekk ci wetu kile di Ousmane Sonko waaye itam bokkoon ci coalition bu di ànd sàmm sa kaddu moom nag yëkkati na ay kaddu ci li dal kile di Barthélémy Dias ma ngi ko amale nag sa édition spéciale ba ñu doon amal foofee ca Seneweb moom nag la moo xamle ca jamono ba nga xam ne nag leader yi coalition bi di ànd sàmm sa kaddu bëgg nañoo samp kile di Barthélémy Dias moom Déthié Fall taxaw na wax leen ne kile di Barthélémy Dias mënut a nekk li nga xam ne moom moo di tête de liste bu coalition bi di ànd sàmm sa kaddu ndaxte itam dafa am ak jafe-jafe li nga xam ne nag moom moo di yoon ba ñu daan ko loolee nag moo nekkoon kaddu yi kile di Déthié Fall moom nag la mu xamle ne gisul benn injustice boo xam ne nag teg nañu ko kile di Barthélémy Dias ndaxte itam bu ko gisoon moom mooy njëkk a génn bu gisoon ne autorité yi nga xam ne nag ñoo fi nekk mu di Ousmane Sonko wala président Diomaye Diakhar Faye wala ñeneen ak ñeneen seen loxo dugal nañ ko ci radiation kile di Barthélémy Dias moom dana ci daal di dugal loxoom bu fekkoon ne maanaam amul benn daan boo xam ne nag tegu woon na ci kawam loolee tax nag dégguñ ko woon benn yoon ba tax daal moom mile di Déthié Fall ma ngay massawu kile yi nga xam ne nag moom moo nekk ancien maire bu Dakar di Barthélémy Dias loolee nag mooy kàddu yi ki nga xam ne nag moom moo di Déthié Fall ci plateau spécial wala sax édition spéciale ba nga xam ne nag niki démb ci 31 décembre bi doon na ko amal foofule ci Seneweb ci la yëkkatee yooyu la kàddu xam ne nag ne benn loxo état duggul ci dàqu kile di Barthélémy Dias bis bu amoon bokk na ci ñi nga xam ne nag ñooy njëkk taxaw jàkkaarloog ñi nga xam ne nag ñoo fi nekk bu fekkoon dàq bi nga xam ne dàq nañu ko ca mairie bu Dakar jaarul yoon moom mooy njëkk taxaw wa tax na daal mi ngi masawu kile di Barthélémy Dias.